dégg nga son Youssou Ndour bi nay yow noo ko gisee. nay mooy lan. nay mooy maanaam góor goo xam ne selon Youssou Ndour mi ko wayee lu sax jëkkër joo xam ne day bañ mais diggante ñaar ñuy génn la daal à peu près ndax fi mu nekk ne xale yu jigéen célibataires yi ñoo si gën a gis seen bopp ñoom la way bi gën a neex daal. wax dëgg dégg-dégg wëratul jàngale sa biir bul dégg wax rek xam nga wax neex na mais dégg ko dàq nay mooy ku yor war a def te defoo buñ la nee naa rek nga jóg sa bopp Youssou ñu lay wax waxul ak ñi yore di joxe gisuñ ci seen bopp ñi tabe buñ nee nay ki ci gis boppam mooy ki nay mais ki tabe gisu ci boppam bu may ñëw fii gis naa sa waa kër li nga def tegal xam nga ni mis yi saf yooyu nga joxe sa kër tey alxames gii. mais nee nañ damaa nay chaque jour ñu institution bi. ah yow da ngaa ne nga ñëw fekk mis ci alxames gii mais yow sa jabar la mere di. léegi nee na saa waay dafa nay chaque jour mu institution léegi nay la ñuy institut yow kenn institut la. da ngaa nay ah man de xam naa damaa nay waaye salaam may jaay yàpp ak Babacar ma nekk Seras duñ ko wax Maodo Sadj mi nguuru marieur ak ñoom aw Sadj ñi may jox jën duñ ko wax fii même boo amul dara da ngay góorgóorlu tamit def effort bukki biñ nee ko demal indi ko amul dara dafa dem demal indi ko nay dafa dem xool ko amul dara mu dem di ko ñaan kooku amul lu mu ko may kii amul dañ lay comprendre yow mën nañu ànd maa yow nga yéene ma 1000 francs fekk sa poche 500 moo ci nekk nga jox ma ne xool ni mu nayee rek xool li ma xool ay may 1000 francs est-ce que xam naa lu nekk sa poche na nit ñi comprendre benn nit ki li nga tollool ngay def li nga am ngay joxe milliardaire ba la mën a def man mënu ma ko def ka mën a jël jigéen may ko oto ak kër man instant bu mu bëggee may kër ak oto damay sonn aw ma ko bu mu bëggee juger par rapport ak. Youssou Ndour wax na dëgg daal. ma ni sama xarit dem ba Sëriñ Bàcc li tey li man ma ko di sama xarit Sëriñ ma xooy dara li man ma ko sayatooy li man ma ko sama xarit colonel Thioye di colonel bokk douane moom yàlla dimbali ko mu nekk colonel douane man mu nekk agent de police mais colonel Thioye man su ma ñëwee mbéj nit 100 francs mais moom mën naa génn joxe 1000 francs kooku tey su ma bëggee comprendre moom tey ku mel ni sama xarit Matar Ba la man ma ko ku mel ni sama waa ji Omar Youm la man ma ko ak ñoom Birame Sarr ñu lañ mënuñu ko Babacar na ku nekk def li nga man amul ya xalaate. léegi ñun dégg nañ dóor yi kon gars yi yéen ñi lim le 19 bi ku ci teewul mooy da ngaa nay. mais defal naa ko rek xam nga ne maître Malick Sall ministre de la justice mais kenn sañul taxaw naan dafa nay. waaye le 19 bu ñëw. ah mais le 29 ku ñëwoon ma dugal ci groupe bi. groupe Nday bi xam nga fa laay commencé ci président la monsieur le président son excellence le 29 jàppaleel Aïssatou Cissé Mouhamed Boun Abdallah Diop jàppaleel Aïssatou Cissé Ousmane Sy da ngay ñëw Aly Ngouille Ndiaye day ñëw ñoom ñëpp la liste laa yor gouvernement bi ñoom ñëpp la ñëw bi le 29 ku ñëwul yaa ngi liste Nday bi. kenn du ma leen sax envoyé lettre le 29 grand soldat la ay ñoom Matar Ba ay ñoom Ndeye Saly Diop Dieng ay ñoom Zahra Iyane Dia ay Mame Diop Boy Diaw ñoom Messi Cheikh Tidiane Ba du da ngeen mën a def rek waa police ñoo woote nag man mbaru police maa woote maa ak ay sutis ak Jax pour solidarité xanaa koy joxe ba waa présidence woote nga mën a jàppale président de la république président moo woote parce que ay société président lay liggéeyal mais fu wootee pour jàppale ma man acteur social pour bu police mais nag ay ñëw ku ci ñëwul ma def la ci liste bi jox ko président. bon comme li ma koy wax rek xam nga man dafa am benn aspect bu particulier bu may def xam nga li may def nii c'est une première au Sénégal parce que bu njëkk police pour nga wax sa problème la parce que droit de l'homme yooyu mais tey xam na sama kilifa yi gis nañ li may def xam nañ li tax ma koy def te gis nañ ni ma koy defee kay mooy que ni wan nañ que ni Sénégal lu positif ma foram wan que ni diggante alkaati yeeg homme de tenue ak civil yi salaay mooy force de défense et sécurité non waa gendarmerie bu ma samay xarit lañ waa douane samay xarit lañ administration pénitentiaire waa sapeur pompier ak gouverneur yi sama papa Ibrahima Sakho secrétaire général ministre de l'intérieur maa ngi moom depuis ba mu nekkee directeur des gouverneurs la woon dama ne ñun dafa am link boo ñam diggante ñun ak ñoom man genre charnière la actuellement entre civil yi ak homme de tenue yi charnière mooy li nekk ci bunt bi di diggante bunt bi ak mur bi man trait d'union boobu mooy lien nag foog ñu am kafa ak ree waxtaan nii parce que man gis naa ñu bëri nee da comédien la mais bañu ma ko dama doon théâtre ba ma nekkee ñun ay nit lañ rek dañuy sol tenue bi nii rek mais buñ simmee ko ay doomu aadama lan rek fecc bii dara du ci dara fii ñun ñëpp a yor ay jabar guddi gu gars yi dañuy fecc ñu kenn sonal fii bi pado wala njàpp gis muy Mame Boye gars yi ma dàq Mame Boye gis nga police ñoo ma ëppi comédien gendarmerie yi may gis ak militaire yi ñoo ma ëppi xoolal ci YouTube bi gis nga li ngay gis am ni tëli ay comédien ñoo ma ëppi kono comédien ñun loolu daf yàlla ko def si ñun mooy soldat du mer du gis boppam parce que boo dee mer du baax ñun dañoo nekk ñoom dañuy oyof en général yooyu parce que loolu mooy suñu marque de fabrique may remercier aussi de passage waa Badset ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may contacter pour liggéey ak man ak waa Onifam ñi nga xam ñoo ma contacté temps yi yóbbu ma John Kennedy ma doon formé xale ci mbirum self défense di wax ni fin d'année bi message ma ci lancé mooy nañ gën a yërëm jigéen ñi nañ gën a jàppale jigéen ñi
man dama yor jabar ñëpp dañu yor jabar mais jigéen xelam motoon kenn di ko muur di ko yóbbu ci kër góor nañ bàññi violence envers les femmes suñ doom yi ni gën a yërëm nañ xam ne famille dafa am solo ci doomu aadama te xam ne tamit dëkk bi nañ gën a yërëmante tàppe xol yi bu leen di rombee même bu la tikkee sax baal ko ku la côté dara ku la saaga ndey sax baal ko man de ku ma saaga ndey baal naa la année bi lépp lu ma ci nit def baal naa la te yàlla tax képp ku ma ci tooñ te xaw ma ko maa ngi lay jéggal di la baalu parce que jàmm rek moo am. question bi nag oui ou non la question bi dama am sama benn oustaz mën a waxtaan bi ñu jàppee xale bi ñu mënatoon policiers yi mënatee jàpp donc sëriñu daara bi di kaas la moo tax ñu mënate xale yi mu ne ma nañ ñu dimbali sax guddi ñu mënate rek yow dañu leen mënate wala duñu la mënate. waaye man kay li may defaraw mënate waaye ñun waaye su ma débat la rek ma ne ñun jigéen ñooñu jekk jigéen ñooñu man dañuy soob nii rek ay suñu làmmiñ fi léeree ci mbedd bi nii rek su ma demee sama lébu baax may xaafee mais nga mu war a mag mu maa xaar fay non di wax ne ñun xam nga ñun ay doomu aadama lañ rek nañ kii loolu man de doomu daara laa sama maam vraiment ñun sama maam yi dañu yor daara man su ma nekkee xale moom vraiment jaar naa daara comme ñëpp su daara ñu moo vraiment man gisuma dara ci lu négatif ci daara sincèrement parlé man doomu daara laa sama maam mu ngi nii Colobane di ma dégg moom Ousmane Lo imaam Colobane la tey fii ku fi ngénte imaam ma lay tuddal ku fi am xew imaam mooy ñëw boo amee dëj imaam mooy wàcce kaan bi doomu daara yi dañ leen ponk moom alaaj Maalik doomu daara la Sëñ Tuubaa doomu daara la vraiment côté débat boobu nañ ci tey quoi ànd ci xel ak tey waaw nañ ci masla xam nga c'est bon aussi ñu dem moderne fekk tubaab ci lañ nekk mais tamit ñun li ñu doon buñ ko bàyyi quoi te benn affaire foog nit ñi di ko bàyyi xel Sëñ Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa mu waxoon te nit ñi bàyyi ñu xel mooy Sénégal diine dafa mu mës a daan caada Sëñ Cheikh Tidiane moo ko waxoon man si diine dafa mës a daan caada bu ñu defee archive yi gàmmu 98 19 kat yooyu la ko doon wax parce que dafa am benn affaire ñun diine juddewul Afrique dañoo indil islam mooy mouvement almoravide indi ñu christianisme par le biais de la mission évangélique kon ñaari diine yi ñëw fii am fi doole tey ñëpp dañu ko indil di dool suñu mais avant diine yooyu di ñëw lan leen nekkoon ay ceddo kon tey yàlla moo ñuy dimbali ñuy nekk ci diine chrétien ñuy nekk ci diine islam mais tamit islam tey yàlla dafa am lu ñu ci wax mooy religion de tolérance la l'islam c'est l'acceptation de son prochain tey islam amul violence jamono yi yonent bi nag méttoon parce que il fallait ñu xeex pour samp drapeau islam mais loolu bu weesoo tamit bu ñu nangu tey ñun li ñu nekk kenn ko ñàkkal ful nañ bàyyi ku nekk mu dund ci li mu dund parce que dafa am saar boo xam ne dama koo fonk man mooy xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum a'buduun wala ana a'budu maa ta'buduun wala antum a'buduun lakum diinukum waliya diin. naafiq lu ko mokkal. kon damay sant yàlla ba mu ko yàlla dimbale ba mu mokkal ko. ay xul yi rek lay jaxase rek taxaw. non mën naa ko répété dama ne xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum a'budu maa a'budu wala ana a'budu maa Amadou wala antum a'budu maa a'budu lakum diinukum waliya diin répétition boobu di ñëwaat noonu moo tax parfois nga ciy juum. du ko wax nag ay essayé ku nekk fi nga toog na nga essayé. gars yi xul yaa ayyuhal kaafiruun ma daal man mooy sama téere nee na Yaasin mooy xol alxuraan alhamdulilah Baqara ba Naas am na ñu ko mokkal mais xul yaa ayyuhal kaafiruun daal man moom laa appliqué mooy lakum diinukum wala diini boobu li ci yàlla wax. nga islam day bañ sax nit defal dara doo ko wax nit da ngay dund li ngay dund bàyyi nit mu dund leen li muy dund. te lu gën a garaaw ci affaire naa fekk ràmbaaj bi nañ ko moytu mooy jaxase dem fii nettali fii fële man samay kilifa ñu ngi may dégg amul kenn benn kilifa police bu musa taxaw nit dugg naa si bureau wax ci keneen te pourtant ñoom ñëpp lay fréquenté su ma neexoon ma dugg ci kii moo bañee li kii moo def du ma ko def parce que dafa am benn xadis bu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam mooy bi naan xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulu aljannatu namaam mooy ab ràmbaaj wala naa fekk du dugg àjjana nañ moytu ràmbaaj ak jaxase baaxul tey dem ci paate booy nekk waaye gis nga soo fi ceeg sa chef de service mais daf laa bañ daf laa ñee kërëb dugg say détail man ma xëy rek gonflé meral sama chef de te def ma dara fekk nit mooy ñëw yàq sama xel wala noonu nañ ko éviter quoi nañ bàyyi loolu même ron baaxul quoi yooyu baaxul ban ron na Njaay Dakar suwaak loolu rek lay liggéey ron bu dee loolu ngay liggéey non ron di def loolu sama gel non yooyu nañ ko bàyyi quoi xam nga Sénégal fii bëri na relation yàqu loolu moo ko yàqu di dee dem ci bomba ji nag waaye gis nga boy bi pato sa boy bi da lay diir mbagg rek ba mu toog fi mu toog gonflé booy ma lay diir mbagg moo ko wax leen xaaral ba maat combat te yooyu baaxul nit ki day yar nga màgg noo koy diire mbagg comme nen fi mu tegg yow même boo fay egg fekk na bàyyi na noo koy diire mbagg tey Ousmane ci li mu nekk dama koo mën a xañ man agent la bis may dem commissaire day fekk moom dem na retraite fan laa koy diire mbagg mi ngi nii jàng am diplôme ay diplomatie bu ko yaa dimbalee bu nekkee pare directeur président dem nekk ambassade kooku fan laa koy diire mbagg
ne ku nekk ñu jox nit cër ñu bàyyi seen yooyu dafa Youssou Ndour li ko yàlla may da ko may mënoo ci dara Wally Seck mii mu mujjee judd ci waykat daanaka li ko yàlla may na ko boo fi nekkee di ko soxree da ngay sonn xoolal li positif ci moom li nga ko mën a apprécier nga li ci des loo ci mënul wax nga maanu ci nañ maanu wax lu sa yoon nekkul baaxul man damay wax benn conseil sénégalais nañ bàyyi wax suñu yoon nekkul ak lu ñu maîtriser wul da ngay romb kenn sa naan policiers yi nii nangam di wax ci policiers loo xamoo ci dara man damay nekk en civil parfois taytalu kaalaw ma dugg ci dëkk bi mais da ngay dugg ci wax ci témoigner di police kooku li mu wax dara la ci maîtriser wul dara ñooñu policiers yi ñoo leen di gën a maan parfois nañ moytu loolu def témoignage ci xam kii yow leen naa Traoré xamoo ko mooy Traoré ba déggoon fi waaye maa ko xam nag wax ci moom Traoré Aaron Samb men nga wax ci Aaron Samb loo xam ne maîtriser woo ko lu tax loolu Talla Ndiaye ànd ak Babacar Talla mi teg na ma fi dil di moom bam naa maag Babacar Ndiaye dafa nangu sama gel su ma ëppaloon keroog daf may piégé da ngay muus parfois nit wax loo xam ne sax kii la mais nañ éviter loolu Talla mii bandit la Talla yu saay saay la ma def bi mu wax moo toog yow xam naa ni yéen a toog parce que xam naa yéen a ànd mu naan man Babacar rek ni ñëw fi nangu sama gel su ma joxoon tey sa jabar dafa may mere wala jabaram mere ma te xam naa ni yow doo koy doxaan yow da ngaa doy loolu nga yor yow xam nga ni yow li jëndi woo loolu. dama ne Talla Ndiaye da waxal ci kaw. Talla mii moo gis nga Talla ak soo ak róobu Dakar soo billaay ku leen jàpp. wuy jeex ci sa ñu ngi lay jaajëfal bu baax déranger nañ la guddi gi jël sa temps et que xam nañ ne vous êtes très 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 occupé ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw xam nga loolu la man dama ne Sénégalais ñoom adopté ak waa diaspora bi mënu ma jeexal te niru moom waa diaspora bi ñoom Mbam États-Unis ay Cheikh Diop ñoom Ousmane Camara Italie ñoom Arama Diop Italie sama nijaay ak Dara Bo Paris ak Pape Kouli Diop Biram Sarr ak Debo sama jigéen bi nga xam ne mooy waram Korel Beauté di gërëm tamit Sénégal sama supporter fan club bi Pato waa Mbour grand Cheikh Ndiaye mi doon def set bi du ma ko fàtte ñoom Bombardier sama waa écurie di remercier aussi waa présidence de la République ak madame Aïssou Cissé ak waa Jax parce que événement bi ñu jub si nag ñoom ñoo tax de parce que man du ma jël fàttali leen liste bi maître monsieur Macky Sall madame Marième Faye Sall Boun Abdallah Dionne Augustin Tine Jean Baptiste Tine maître Malick Sall Madar Ba Aly Ngouille Ndiaye Ousmane Sy DG police Omar Diallo DG douane gendarmerie sapeur pompier Abdoulaye Daouda Diallo Omar Youm sama waaja Mamadou Talla bàyyiwuma kenn ci kaw ba ci suuf Cheikh Tidiane Ba Messi waaji Mame Boye Diao bis bi sa bis la Alioune Sarr président Alioune Sarr bis bi sa bis la da jàpp ci DSP Abdou Wahab bis bi sa bis la secrétaire bi doy Abdoulaye Diop sama papa sama mam na nga ñëw ñaanal ñu si mani adjudant Sophie Seck ak monsieur Cissé borom Italie bis bi seen bis la na ji ñëw jàpp bu ñu paree nag ñu doog a jublu ci Abdoulaye bi di wax tamit maa ngi ku ñëwul yaa moom way Youssou Ndour Serif Mahfou Aïdara ak sëñ Fallou Mbacké ak Baye Cissé sama xarit Baye Cissé bis bi sa bis la de na ñëpp ñëw sëñ ñoom Fallou Mbacké man daal bàyyuma kenn amateur yi maa ngi leen woo di woo supporter bi ak képp kuy dundal làmb parce que objectif xam nga lan la arène nationale ki mu fa def 10 millions Jax tey dafa ñëw pour ñu doole la làmb parce que Jax c'est le meilleur en lutte simple tey di gërëm aussi ñi si jàpp mooy waa sunu làmb ak waa Grand Théâtre ak presse bi ñuy collaborer jusqu'à présent di wax ne événement bi c'est pour renouveler l'image de la lutte pour wanaat gars yi nag événement yi cosaan la jëm Babacar yow informé ci parrain yi nga bokk ku ñëwul rek Youssou Ndour moom yow yaa waay voilà Youssou Ndour yow yaa waay nay sa leer mu ngi fi bu subaa naa koy ndéet Youssou Ndour ak Birane ak Bouba Ndour ak Maram Ba Oumy Ndiaye ak Kouthia yéen bu seen lettre ñëw de Youssou Ndour maa ngi xaar ba Youssou Ndour bañ a participer rek Youssou Ndour moo ne way nay booy déposer lettre bi dañ lay suivre ngeen déposer ko Youssou Ndour bu suba ngeen ñëw ñu dem yóbbu lettre Youssou Ndour moo way nay maa ngi xaar ba lettre Youssou Ndour dem ba Youssou Ndour bañ a réagir ci télé bi laay toog Youssou Ndour man bi Pato Wally Seck Pape Diouf bu leen dof xam nga grand ñaga Europe yow xam nga